tey lan mooy doon avenir u parti bi justement parce que am na ci bu fekkee ne Ousmane Sonko toujours mi ngi am problème ak justice ñi seen lieutenant également ku ci nekk daanaka am nga problème ak justice léegi laaj bu samp moom mooy lan mooy avenir u Pastef est-ce que préparé wu nañ pour que bu Ousmane Sonko mënul dem mu am beneen profil qui pourra incarner ou qui pourra porter le projet parce que dañ naan projet Pastef dépasse justement la personne de Ousmane Sonko xaj na da koy incarner parce que peut-être mi ngi réunir autour de lui ñëpp ñu mën a converger ànd ak moom mu porter le projet mais quand il s'agit de projet cela veut dire que ça dépasse justement la personne de Ousmane Sonko maintenant est-ce que préparé wu nañ à cette éventualité là bu fekkee ne Ousmane Sonko demul on est à 2 mois justement du démarrage du parrainage est-ce que am na beneen profil boo xam te ne nii tey li Ousmane Sonko mel ci biir Pastef mën a porter le projet est-ce que dina ko am est-ce que également loolu tey jii nii bu fekkee ne Ousmane Sonko demul pour choix bi du poser problème est-ce que du indi justement l'effritement de ce parti-là ku nekk ñii ku ci nekk comme ni ñu ko nemmeekoo ci Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk taxaw ne fëgg ndëndam ne war na mën a jiite li nga xam te ne nii moom mooy Pastef de toutes les façons je crois que ñoom préparé wuñu comme ils l'ont dit amuñu plan A amuñu plan B amuñu plan Z. Le Pastef c'est Ousmane Sonko il sera candidat et ils vont l'investir le 15 bii nii ñu dëgmal attendons de voir peut-être que am na loo xam ne ñoom ñu ngi koy nas ci suuf peut-être que ñun xamaguñ ko mais de toutes les façons véritablement il faudra cogiter sur l'avenir de Pastef au-delà de la personne d'Ousmane Sonko. Justement au-delà de la personne d'Ousmane Sonko boobu noonu ak kii di Birame Souleye ndax ñoom ñaar ñëpp jamono ji yoon daf leen teg loxo bu fekkee ni ñoom validé wuñu seen candidature Pastef dafa war a continuer di dund est-ce que dans l'opposition s'il y a une bonne union Simon Faye dinañ am ay réceptacle ku ci mel ni suñu yaay ji Aïda Mbodj ndax moom jegewoon na Ousmane Sonko lool est-ce que ce serait le profil à réceptacle du Pastef? Bon, peut-être il faut laisser le temps comme le suggère Mamadou Fofana au Pastef d'abord ñu xam ñoom lan la ñuy taxawee mais ñoom pour l'instant ñu ngi ci logique gu investir Ousmane Sonko amuñu plan B amuñu plan Z amuñu plan après Z donc ñoom foofu lañ tolloogum peut-être nag situation mën na am et on respecte bien sûr leur choix parce que quand même c'est une démarche politique boo xam ne depuis lors également ci constance boobu lañ nekk il faut le reconnaître léegi nag li mën a am pour man lenn la il faut éviter pour man que li dal Benno Bokk Yaakaar dal waa Pastef ak peut-être ses souteneurs quel que soit Alpha nous sommes en politique xëy na même buñ ko affiché wul publiquement parce que c'est leur logique depuis le départ peut-être lu ñuy sóoraale la après mais pour l'instant Benno ngi nii Macky Sall à 7 mois l'année du candidat léegi ñu ngi ci tractation di wut kan mooy taxaw pour mën a faire face justement à l'opposition parce que boo xoolee l'opposition a gagné du terrain d'abord ci élections locales yi d'abord ensuite ci législatives yi fi mu nekk nii Benno devra avoir un candidat boo xam ne am na charisme pour mën a faire face à la recomposition politique bi nga xam ne moo fi nekk pour le moment léegi au cas où on respecte ba léegi waa Pastef mais au cas où Ousmane Sonko n'est pas candidat vraiment ñu xam ne ba fii moom lii moo fi nekk lan moo mën a nekk alternative pour man il faut jouer sur ça pour peut-être mën a préserver le Pastef parce que si tout est concentré autour de Ousmane Sonko peut-être mën na leen porter préjudice après mais on verra bien nous sommes en politique léegi nag li des les autres leaders de l'opposition man yàgg naa wax ne gëwma ne opposition mën na am unité surtout ci élection présidentielle souvent unité boobu sax dañ koy gis peut-être bu deuxième tour amee mais même deuxième tour buñ fa naree yegg est-ce que ça va leur profiter ou pas au vu justement de ce qui se dessine parce que ci jamono ji depuis que Macky Sall a dit je ne me présente pas c'est presque toutes les possibilités maintenant qui sont offertes ku jóg ku ne à commencer par man ak keneen mi ngi ne man mën naa nekk président. Très bien. Alors est-ce que loolu ça va nous profiter est-ce que ça va profiter aux formations politiques est-ce que ça va profiter à l'opposition attendons de voir. loolu en tout cas li ci kanam raw li gët kon Mame Mbaye ni ñu félicité waat Yacine Fall bu baax a baax
waaw borom mention la très bien. Et puis elle nous montre que parce que on nous parle d'une famille très modeste elle n'a pas eu à bénéficier de cours yoo xamante ni ñeneen ñi amoon nañ ko donc c'est de la volonté. suñu système te ni mu ko defee ci BFM bi noonu la ko defee ci bac bi. parce que BFM bi tamit après maa ngi koy gis ñu kii moom moo nekkoon meilleur élève. donc macha allah ñii di jàng ñi ngi jàng ba tey. te boo seetee ba si biir lenn ma amul compte TikTok. oui et l'autre particularité mooy amul téléphone. voilà te dafa déconnecté aussi lépp loo xam ne réseaux sociaux la donc elle faisait focus sur ses études. man démb laa toog rek ñu envoyé ma benn lien TikTok mu dugg si nekk sama doom bu jigéen bi la moo am compte TikTok. ay nekk vacance dafa dem sa suñu kër may xool man est-ce que. waaw man seen bëccëg. da ngaa mu yokk ci diggante bi voilà. et puis muy def comme ne leen ñuy def technique. xam nga lan waaw ça se passe comme ça. su ma si jógul du ma am ab Yacine Fall. ba ma teg see jóg. kër ga laa woote saa si yaay ji awa ma nekk dimbali ma compte bi naka dindi teg ne portable bi récupéré ko. est-ce que amoon na portable dama ko récupéré. léegi bu mu demee fee awa ci boppam nga xam ne mooy avocat bi jox ko portable. Mbaye est-ce que xam nga ne ñaari version TikTok ñoo am. nañ ci wax. Chine mi nga xam ne moo créé TikTok l'application TikTok. application ba nga mën a télécharger Chine bokkut ak application ba nga mën a télécharger ailleurs en dehors de la Chine. c'est vrai parce que en Chine bu dee ay mineurs ay xale. TikTok daf la may benn temps boo xam ne ci ngay nekk TikTok boo xesee ba épuiser temps boobu mënatoo connecté. oui. et puis l'intelligence artificielle est développée de sorte que programme yi ñu xalaat ne baax na ci xale moom la lay TikTok di proposer. mais ñun moom fii moom on consomme 24 heures sur 24 te lu ñëw nga seetaan. et les parents ne font pas attention ñi créer téléphone portable seeni doom yi amuñu ko ils ne l'utilisent pas chez eux. et ils nous disent que les téléphones c'est un moyen de connexion interactive. ak sa doom. ut leen téléphone kii bu amul TikTok yi amul mënul def appareil photo. am na fi ay tablettes yoo xam ne noonu pour loolu la pour jouer la peut-être xool sa intelligence fu mu toll xale yooyu am na. téléphone yooyu Nokia yi ñuy woote fii. wan touche. wan. TikTok yi rek ti yooyu. voilà. di nga mën a jot sa doom xam ci lu mu nekk. xale de balaa ngay xam ne ñoo xarañ téléphone nga codé ko rek jox leen. ñoo koy décoder nice maa tegal leen ne di ko use nag. ay ca gannaaw bi ñu nuyoo ñëpp jaajëfal leen ci li nga xam ne da ngeen nekk au rendez-vous saa bu waxtu bi jotee ñu jox leen seen dose matinale corsée moo xam ñu nekk ci géej gi ñi nekk ci li nga xam ne moom mooy gargote yi transport en commun yi. c'est vrai sama mbokk yi nga xam ne daanaka ñoo nekk sa ndobin ba mooy ñu di liggéey keccax. ma leen di nuyu bu baax parce que ñoom it dañuy nekk au rendez-vous. waa Thiès ma leen di nuyu bu baax. parce que sama am na ay naataango. waa Ndar nag doo leen nuyu. non dama am sama naataango yoo xam ne ñoo nekkoon démb ay journaliste la. loolu ma leen bu baax waaye ñoom Cécile Sobel ñoom ñëpp ma leen di nuyu bu baax Idi ay daanaan la journaliste yi. Jamal TV waa Ndar ma leen di nuyu bu baax bokku maam. Kumba Bang. Soor waa Ndar Géej. waaw ak fan. waa kii bi Ilba. waa Guet Ndar. waa Guet Ndar. waa Pikine. waa Guet Ndar nga war a nuyu yow. Guet Ndar dama lay nuyu parce que ñoom da am na suñu bëri ñoo xam ne samay xarit lañ. ay lébu moom dégg naa mën nga génn sax ci biti fanaan ci mbedd mi. Goxu Mbaaj tamit. Goxu Mbaaj. ay te kan moo yëg ci kaw tribune bi tey jii nag da nga naan ñañ ñoo yëg ci kaw tribune bi. ñana mooy ndaw yi nga xam ne nee nañu seen yaakaar dafa tas. ndaw yi nga xam ne nee nañu mënuñoo toog fii ci réewum Sénégal ndax duñ fi tekkee. ndaw yi nga xam ne nee nañu toog Sénégal ak dee lañ koy méngaat ne maanaam dund gu dee gën moo tax ñu tayle seen bakken jël gaal gi ne mbëkk mi ñoo ngi mbëkki Barça rek wala Barcelone maanaam dugg ci géej gi des fa baa rek teer mbëkk immigration irrégulière boobee ñu nekk ci si réewu Afrique yi jàppale ne kon teg nañu loxo 300 sénégalais wala sax 300 sénégalais yoo xam ne dañoo réer mër te biir géej gi yéen kaay moom moo ci dikk def na xayma bi dinaa ci ñëwaat jamono joojee nga xam ne nee nañu wuub sàccee bis faw mu am. moom mooy foofu nag li sa mission la. faw ñu waxaat ci. foog ñu rapport yaa ngi ci. yéen kaay bi nee na les voleurs de la République en roue libre ay politiciens yu nga xam ne nii ay milliardaires lañu guichet automatique. guichet automatique. des détournements impunis ñoo xam ne loxo ci poos te ba fii. am nga lu ñu teg seen doom bi. forage daal di xëtee tey leen duñu mën a dox di gundaandaat du wéyax seen cëggali guy kenn du leen tey
en tout cas. te say xaalis bi ñu yor nii sa bosa nga sa ba su fa nga sa ba su si nga si sama bosa nga sa. ñu ne ko waa ba la téye dugal seen poche di doxal. surtout sama Ali Jongaay. surtout nga busaat sa baay. yéene kaay bi nee na lakk gu metti gi nga xam ne moo amoon sa marché Zinc ndeysaan jaaykat yi sa marché Zinc ñi nga xam ne ñooy jaay ginaar yeex légumes yeex ñoom seen borom table yi. yaa nga wax ginaar de léegi tam xarit bi ñëw de. wóor na yàlla lakk ga ba def dóom la def. xam nga gis nañ ko fi wax nañ ko fi en direct fii 400 millions wala lu ko booy xayma la fa yàqu. démb nag nuroo waale Mamadou Fofana Abdou Karim Fofana ñoo bokk sant xam naa moom it surtout si mbiri Fofana la moom ñoom ñoo fa dem. moom ak délégation waa solidarité dem na nag dikk leen renfort moom wan na leen solidarité am xamal na leen ne man ak yéen ñoo bokk nag xar bi moom Abdou Karim Fofana dem na fa ca foofee nga xam ne moom moo di ca jaaykate marché Zinc tàngaay bu métti nag soo moytul dana am ren jii de man mii defal ba karabaatu nii. am na ba pare kay. ñu ngi koy dund de. mais de mën a xaw na piix piix. def naa semaine bi passée c'était l'une des semaines les plus chaudes. dans le monde depuis quelques années. semaine bii ñu passé nii xam nga tàngoon na fi tàngoon diggante lundi mardi. waaw à travers le monde nee nañu amul semaine bu ko gën a tàng en tout cas ci at yi ñu traversé yëpp donc ça veut dire que les changements climatiques mi ngi noonu les conséquences. Mamadou Mouhamed Ndiaye waa ok waa Guet Ndar nuyu naa leen. waaw. Dramo quartier Diack Sao sa Kër Massar Abdoulaye Fall ndeysaan ñu ngi ko doon wax sànq si yéene kaay bi Alioune li ñoom ñaar dañoo des ci ab foos wala ñu doon jéem a ŋàcc ndeysaan kenn ki jékki-jékki nekk ci ay jafe-jafe mel ni commencé suux morom mi daal di ko doon dimbali moom mi di ko jéem a téye moom it suux ñu ànd ci biir foos ba. war nañoo am ay ñaar fukki at ñoo ngi nii xam nga day waxambaane lañ yaakaar tas na mu ngoog Abdoulaye Fall Alioune li ñaar lañu ñu nga xam ne ni ñoo suux sa foos ba ñàkk nañu seen bakken fii ci réewum Sénégal ana kan la ñuy nag saafara une bonne fois pour problème mandat yi point d'interrogation la dafa mel ni saafara nañ ko léegi de. Sénégal xam nga ñi ngi wax boobu ba léegi woy Macky bàyyi na ñi ngi wax ci candidat yi mais dafa am problème boo xam ne tant que réglé wuñ ko. dañuy nekk ci éternel recommencement xam nga mooy la. président boo xam ne day am doole am tous les pouvoirs concentré ko à son niveau di doxalee na mu ko neexee. hyper présidentialisme tant que loolu réglé wuñ ko au Sénégal man maa la wax. Macky keneen ku ñëwit dina doxal na mu ko neexee. loolu mooy il faut c'est à ce niveau-là qu'il faudrait opérer une véritable rupture. parce que tant que président mi ngi mën di doxal ni ko neexee réew moomu day mës di nekk ci guuta te loolu moom lañ loolu am mais bien sûr loolu moom. kon baax na loolu nag doxal gu la neexee noonu ak askan wa nga xam ne ñoo fi nekk ñuy dund ak ñoom général Moussa Fall wax am na la mu ca wax mu ngay daan xaafu nee na nous faisons face à un peuple plus exigeant askan wu nga xam ne nii li ñuy laaj maanaam seen bëgg-bëgg kenn du ko salfaañi bu ñu ko nangu à l'égard de leur gouvernance du ñu may dara ña nga xam ne ñoo ñu jiite léegi lu ñu war a lijjanti lañ koy lijjanti léegi jooni jooni fast track à des citoyens aux réactions spontanées bu ñuy jóg di dal sa kaw da lay bett askan wu nga xam ne bu ñuy jóg di dal sa kaw da lay bett à des citoyens aux réactions spontanées et parfois très agressives dans la forme de leurs revendications façon ba ñuy revendiquer fii moom gis nañ ko day métti mbàccum gerte lay doon mbana boo teg ci taal bi mbuq lu seen li Aliou Cissé ne woon je viens d'un pays où mon peuple ne connaît pas la défaite waaye général Fall nee na ndaw ñi dañoo féroce maa la ko wax ni féroce ñu nànk sax Cheikh Oumar Anne ministre de l'éducation nationale la modernisation du secteur se fera par une intégration une appropriation des titres sa xarit toto tata le temps mooy dafa ñëw ci catastrophe bi nga xam ne moo am ci géej gi 300 migrants yi nga xam ne Kafountine la ñu bawoo réer nañu mër sa géej gi juróom-ñetti fukk képp maanaam lañ ci sowee 300 ñu sowee si juróom-ñetti fukk. 80 donc il y a 220. non bàmmeel bu doy li géej amul ñi des biir géej. dañoo bëgg. géej amul bànqaas nañ ci bàyyi xel amul bànqaas de kuy jël géej gi da nga war a xam bu baax la ngay jël. mool yi sax nga xam ne ci géej gi lañuy liggéey dañuy dee ci biir géej gi. sàkkantuma benn membre bu nga xam ne xamul ni ñuy nappee jën nga bëgg kaa dugg si géej dañu am suñuy réalité de. baax na le temps mooy dafa dikk waaye am na ñoo xam ne li may wax ni intéressé leen dañ naan dem rek
c'est ça, il y a un peu de têtue-tête dedans. gisuñu loolu de. Il y a un peu de têtue-tête. dem rek. dañ naan day waxee toogal ci réew mi rek di waxee ñun dañuy dem. dañu naan benn dee sa moo ñu gën. am na ndaw boo xam ne mbay la tudd dalal naa ko dalalati ko ñuy waxtaan saa yu waxtaanee nga mu ne la dem naa benn dem naa ñaar dem naa ñetti yoon ma ne ko koppar googu gi boo ko dajalee mënul la sampal dara dugg naa ci lu nel rek la lay wax. am na ñoo xam ne te su ma gisaatoon opportunité dem. 10 000 francs ubbi nga sa entreprise. bilaay wala. dem ba di fay sax ay nit ñu lay liggéeyal. ci 10 000 francs boo tàmbalee yow. yàlla suturaat la ay weer ay at ci kanam nga mën a fay ñeneen ñu lay liggéeyal. dañ ci bàyyi xel le mandat daal dinay dikk ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko horizon sombre pour 2024 moom ci boppam nee na day dem de. ah am ay jeunes ne dañ koy samp investir ko. am nañ ci waaye njabootuk libéral gii njabootuk njaak alkalima sàmm borom jam-jam ya sa gànjool nii di maam Abdoulaye Wade ak njabootam fu mu nekk nii dafa mel ni joxonte loxo la ñu bëgg def jiwoo jiwoo bi laaj ma kan la njaag mu ndaw bi ak ndama ak ndaam Idrissa Seck nit di Thiès man la ci surprise Idrissa Seck Karim Meïssa Wade dama ne bu mu leen bett de jiwoo boobu noonu non politique bi 2024 bii présidentielle 2024 di ngeen gis lu ne di ngeen gis lu ne Birame Souleye Diop présidentielle président groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi Mbadou mooy numéro 2 Mbadou mooy plan B yéenekaay bi dikk na ci ay candidats yu nga xam ne nii nag daanaka daas nañu fanaanal dem nañu de ñu ngi commencé déplacé wu nag di def si roñ-roñu gi dem seeti sëriñ si rawatina sëriñ Almuntaxa ma nga xam ne daanaka ku jaaxle rek si ñoom fële ngay daw wuti nit ñi critique yéenekaay daal dina siy dikk de Amadou Ba le candidat survivant désigné dafa mel ni kon leer na carte gi leer na donte ñu bëri ne nañ àjjuma la ñuy joxante la ñuy xam la ñuy létt waa Benno Bokk Yaakaar baa ñu firi leen bu ñu sukkandikoo ci waa critique. waaye critique yéen kaay nee na jaratul wiiri wiiri ndax jaar nañu ndaar yi ba noppi te nag ndaari gi boo fa demee Amadou Ba nga fay fekk moom la ñu tànn loolu la wax na ko de nee na kuy wër candidat Benno Bokk Yaakaar léegi bee boo nga xam ne Amadou Ba ah bon moo ko nekk nii Amadou Ba moom la ñu tànn maa ko ci rax dégg nga asma lii nii balaa si chimère di ma dóor Abdoulaye Fall ñu gën koo xam ci Baye Laye dëkk Tëngéej ak Thiès léegi rejoindre na modèle bu Ibrahima Sall ñu ngi waajal nag dem présidentielle 2024 maa la bëri Abdoulaye Fall bu dee Tëngéej gi yéene kaay bi xam naa chimère mi naan man kii dafa dëgër bopp l'évidence de la primature au palais Amadou Ba balisé moo ma dese Birame Souleye dans l'œil du cyclone deuxième retour de parquet loolu moom lañ ci dikk Mamadou Kassé wax na kii ka la Ousmane Sonko crise politique modap de Pastef favorable à un dialogue fu mu nekk nii ñoom nee nañu waxtaan nag mënta ñàkk nañu waxtaan mënoon nañ ko dem ci dialogue boobu modap bu Pastef nee nañu mouvement la xam na nee nañu fu mu nekk nag waxtaan mënta ñàkk mënoon nañ dem ko comme jàngoon bi nga topp ci watako participation bu ñëpp nag ci présidentielle yi Déthié Fall fu mu nekk dem na ci Serigne Mountakha yekk na fa lu mel ni xeme président Macky Sall nee na ñëpp dañoo war a bokk moom Déthié Fall mooy wax sama xarit bi nee na ñëpp dañoo war a bokk Walf Quotidien ñëw na ci Benno Bokk Yaakaar les alliés perdent lan leur âme mi ngi AFP Parti socialiste yéen kaay bi daal na si dikk nous faisons face à des peuples exigeants loolu la général Moussa Fall wax bac avec mention les filles tiennent leur rang fu mu nekk nii daal jigéen ñi ñoo baccalauréat bi daal jigéen ñoo ci wane seen bopp de xam nga nag ni góor ñi candidature de Benno Bokk Yaakaar pour la présidentielle la guerre des tranchées le parti socialiste sous le poids de son passé Moustapha Niasse en patriarche ay réunion rek la ñuy woote fu mu nekk nii APR calme avant la tempête loolu de la ñu ne nekku Farba Ngom Arona Dia la bataille du Fouta se poursuit en tout cas ñoom ña ngay xeexu Fouta ba ñoo ko téye benn ma dese outsider yi nag fu mu nekk nii ku si nekkaa ngay def say lobby ci suuf Sonko nee nañu le 15 dañ joxonte rendez-vous ñoom ci la ñu koy investir Pastef annonce la présence du leader du Pastef nee nañu le 15 gisuñu ñuy tere Ousmane Sonko teew ca investiture yi Ousmane Sonko ba nga xam ne dañ ko wër ndomb si cité góorgóor gi ñoo ngi xool ndax namm nañ ay génnam nag di jaawadi démb moo nekkoon seen daan nee na fi ñu toll nii Ousmane Sonko mooy problème bi
te moom mooy solution bi. candidature benn bokk yaakaar dikk na ci Vox Populi benn bokk yaakaar connu avant vendredi kon nag vendredi lañ joxante dig daje benn minute moo ma dese. le point. ana le point. point final. mi ngo. le point yéene kaay bi dafa ñëw ci professeur Aliou Sow ministre bi ñu dénk wàllum culture ci 12e édition Festiriir bu Kaolack nee na nag jot na nag wax ba dëgg neex yàlla ñu jaajëfal ko darajaal ko teg ko ci place am kii nga xam ne moo di président Macky Sall ndax kat li mu liggéey ci réew mi li mu liggéey ci réew mi keneen ku ko liggéeyoon ci réew mi ñu darajaal la kon nag nañu ko darajaal sargal ko moom moo ko wax moom professeur Aliou Sow nee na li président Macky Sall liggéey ci réew mi fii ci réewum Sénégal ak ci Afrique jot na nag saa su ne ñu di ko célébrer loolu la xam ne Oda lii la nii et candidat président 2020 la 2024 Karim Meïssa Wade moo yor. Karim Meïssa Wade moo yor micro bi moo fës kee nee wax. xam nga ni mu toogal ñee nag ñan la est-ce que du waa France 24. en tout cas Khalifa Sall nga ni toog di xaar tuuram kii kan la keneen ki tegu di Ousmane Sonko. mi ngi toog di xaar Bougane Gueye Dany moo ngi nii moom it toog di xaar yor na not xam nga lu mu yor feuille la yor xaw ma kii di Aminata Touré it moom mi ngi nag toog xaw ma mel ni ku jaaxle. très bien. ñoom ñëpp fa la ñu dëgmal présidentielle 2024 am na ku nekk si ginnaaw écran bi xaw ma nag Moustapha Niasse la xaw ma président Macky Sall ah. aywa def na Abdoulaye Balde moo laa ko si ginnaaw. moo doon organiser forum bi. forum de temps investissement xawma lan. ok ñi investissement politique la ñuy wax. investissement politique. ok ah oui c'est Abdoulaye Balde moom wax beneen investissement. aywa juróom-ñetti waxtu jot na. lépp mën na nekk ci Sénégal. waaw li gën a fës ci boppu xibaar yi bokk na ci li xewoon ca goxu kaas ba fële ca Kër Massar Nord ñaari ndaw ñu góor ñoo ñàkk seeni bakkan ca fosse septique. boo gisoon boobu li Mamadou Fofana bi dañ ko waroon jël en direct.